di xaar chaque fois sunu live sunu live ak ben rappeur ak ben acteur culturel bu culture urbaine bi chaque fois rek comme ni ngeen koy xamé MBT ngay am ma ngi bëggé gaay yépp ñi nga xamné chaque fois ñu ngi ñëw di téw té dañu am nak ben invité bi nga xamné dafa defon rare gaay gëj ko gis ci hip hop bi mi Alex du fa ñoxo bay mom leen dalal tay ma ngi bëggé ñi nga xamné ñu ngi fi en ce moment nous sommes à 27 personnes bëggé na leen bu baax Samba Naru Louga ma ngi lay bëggé bu baax Elage millionnaire ma ngi lay bëggé bu baaxa baax tardé wuma dé 22h30 la dé leen xol heure bi waaw dé leen xol heure bi tardé wuma dé ma ngi ci 22h28 en ce moment ni xamna heure bi tardé wuma sama gaay yow ya yow la sama montre bi ki wala ya lirou flyers bi bu baax yéne ngi cool lepp jam waaw tay Alex Diouf ñoxo bay dañu bëgg xam absence bu mu defoon lan moko waral kam bagam bi mu ñu bëgg nañ ko ci xam ma ngi bëgge ñepp waaw tay gis nga de bi de phénomène moko sama kané xéñ bi mahana bi waaw ma ngi bëgge gaay yépp bu baaxa baaxa baax ñu jël Alex mu wax après ñu bay gaay juger wax lu ñuy xaar ci boy bi ñu xol tamit boy bi lan lañu nara indil waaw lolou la won beugé na kullu ki nga xamné chaque fois rek yaangi téw bonsoir sama waji moura officiel ñom ñep di len ñew inshallah waaw maniga maniga naka wa tranquille yaay cool Alex tranquille may ni rek santu ko Alex waaw dama monnel la gay na monnel la gay yo rek len don xaar ci lo nek bro ma len raw yeen ñep ma len raw ma ngi ni gay la ken son xam mene il faut ma gennu kon ma ngi ni quoi de retour quoi am back oh yeah ñi ngi ni kam bago Alex lañu am ni Alex bay ma nu bay la nga nuyo ba pare après ñu dugg ci waxtaan bu serie bi assalamu alaykum sama gay ma ngi nuyu ñep sama fans yep xam nga di bégué xam nga tamit di bégué hip hop tamit yépp ma ngi nuyu ñëpp daal bawma kenn ñi ma namoon bu ma laajté ana boy bi fu mu nekk mi ngi kaw mi ngi fo ma ngi ni waaw ñu doon la laajté fo nekk fofu la xam naa question boobu mooy war a ñëw sax Alex fan la nekkoon Alex Alex moment yi nga xam ne yaa ngi fi nekkoon nekk boy waaw gars yi xamoon leen mais ñu jékki-jékki gisuñ la ci lan la Alex nekkoon Alex mi ngi won fi da don jangu ben moment après xam nga commencé job xam nga nek ci business yi tamit de gauche à droite mais ma ngi dan deg lepp ma ngi dan deg lepp ana boy bi fu mu nek ma ngi dan lire commentaire yop ma ngi len bay len ci bir xam nga voilà quoi non def exactement da nga bayon rap wala lan la won dama bayon rap carrément parce que xam nga ñima dan jappalé tamit ben côté tamit nekutuñ fi won quoi xam nekutuñ fi xam donc boy la won mënuma won def dara man kessé bon légui magna mëna démal sama bop mangi ci ay projet dal mangi ci ay projet ñang ci ay projet yaa ñëw la boy nga won da nga dafa amon ñu doon la jappalé tuñ doon après mo taxone nga kiyo ba non du question ni que jappalé tuñ ma mais xam nga dañu voyager won nek tuñ fi won xam nga da démé quoi après man kessé mënuma won démé sama bop c'est ça c'est ça yo buñu fatali ku sa son yu melni comme bu ci gëna ci Diouf ñoxo bay bi ay sénégambia defon featuring ak ay yenn grand ay nit dof gaston daddy bibson moment yoyu non est ce que mën nga ñu ci ñëwalat yaangi fatali ku moment yoyu baaxa baaxa baax lan nga ci amone jamono ju ngay tok ko sax waaw boy yu bari sax ay boy lawon comme yow non c'est que xam len tamit dafa am ko boy fi man ma tax ñu bëgg rap bo xolé boy ya boy xam nga xam lu ñu wax rek bo nekké xalé so loxo set nga bokk ak sama bi ndam lolu fa démé won man xam nga def na fi ay featuring ak ay grand yu bari ay Dari Bibson Gaston di Audi Dabrens fi ni xam nga gaay bari quoi ay nongo di xam nga nix ko na son xam nga
voilà quoi. Ñoo ñëpp defa nga ak ñom ay featuring yoy non yépp quoi nga dundu est ce que yang don ci am dara temps yoy non parce que temps yoy tour bi amone na quoi tour bi amone na mais xam nga rek bo nekké xalé yu bari du nek sa xel boko tal man ben affaire la amone mom la sama oncle bi lolo daan wax tout temps niko lolo moko neex ci man moy suma démé spectacle toj na spectacle bi fancy ñew nañ def ay photo nga sokoto bi fi de gauche à droite après xam nga buñu paré rek man paré na ci lenen quoi dem na ci sama momi fo wi fatena quoi c'est ça sank yaangi wax ben wax bi nga xamné nga né yow ya tax bo yu bari di déglu rap quoi manam non ma ubi buntu yi bo xolé Alex O kan mo wax ni ko féké wu kan moy wax ni ko féké wu ko ban boy ban boy la ban boy moy wax ni ko fekk ko apart suma ne man mako fi ñëk commencé apart ak bes wa yo sa waji ak bes wala ñoo fi nekkon boy ñi ngay dégg ni yépp ñu ci ëpp nekk joor dé xéena ñu ñoo tax bu boy tay bëgg rap bi xam nga dugg ci am nañ ci walu ko c'est ça Teji yo ba nga toge non di deglu yenn boy yi nga xamne en ce moment ni vraiment ñu ngi taxaw ci ko yo ban analyse nga don ci def ma ngi gis lepp son yu bay di def yepp moy cause boy yepp xam nga gis na ni ko niveau bi yegal ko ko niveau bi yegal nañ ko mais maangi ni de ñoar na de dara du yomb gain dama ñew bëgg gëna kawel affaire bi c'est ça avec comment noy mëna yegalé ak niveau bi parce que gaay yi def nañ fi lu graw de ay boy yu nekk ci au top mo fi nekk wala job lu bari de sama way gisna gaay gisna lu ñu job yëpp ñëpp gisna len amna ñoo xamné taxuñu may wax quoi yenn boy lay waxal Ah, parce amna ñoo xamantene def nañ li ñu wara def prouver nañ ken amatu reproche bu ñeen def ci musique quoi bo xol yeen boy lay waxal gis na li ñu def nice na trop man kay apprécier ñom ñepp nak ñi ngi def ay job yu nice wax deug mais bon comme lim la wax rek am bek ma ngi ni de ñoar na nak bientôt inshallah mais je crois que ne ñëw ak ay loxo neen ñëw ak ay loxo neen non man ci ay projet xam nga ak li xew ni ci aduna bi tamit bien ak yu bari do ko mën def automatiquement quoi xam nga fauna andi ay ki tuti quoi ay dérangement boy yi nga xamni lu ñuy tek ki yu quoi wa yeen boy ngay deglu di bëggé quoi new generation wow new generation ma ngi leen di deglu ñom ñep ma ngi leen di deglu kelen dafa am quoi tamit bimay commencé gaay ñu ngi naan couche de gaay ñu ngi naan couche de sama gaay ñene ba ngay rap boy ñu ngi couche c'est bien won ci buñu sama gaay mu ne ko sédé wala gaay mu ne ko sédé n'est-ce pas ah lool gaay après gaay sédé lool waaw ay jamono yoy waaw a jamono yoy mom yow len gënon na xam mom lool mom yow len gënon na xam mais ñu ngay couso ak yoy non lool mom leerul mom mom yeah so suma waxe lool waxin la quoi xam nga ñi ngi won chene dima ay yeah yeah voilà
xam mais nak mais ay client len de en tout cas du ñew ni rek wax rek mo la ci guenné de est-ce que Alex amna li nga xamné bu ñewé dana mëna waaw confirmer deug na ki ni c'est un bon rappeur parce que du ay wax rek deug la du ay wax motax xam nga comme limo wax rek bëgguma wax bu bari quoi instant bi ni bëgguma wax lu bari dama bëgg baay projet bi ñu gaay deglu ko bu wax quoi xam nga li fi nekkon nekk tu fi de sama waye aw tama maangi gis nak commentaire yu bari xam nga gaay ñu ngi laccé nan ñu ngi def ay commentaire nan niveau bi legui dafa élevé xam nga waaw bu ma ñëwé gaay dañ may chop de gis na bu ne xam nga mais xam nga wax quoi comme li ma wax rek ndank projet yaangi ñew inshallah gaay kons ko ko gaay parce que sa doomu ndey ak bes mom dafa ñew mom rek bokk mom dafa liggey dafa ñew def lu mu wara def sénégalais gis joom nangul ko lolu fi liggey rek mo bo jobé di nga fayé ko ko c'est ça c'est simple yo jom ga dara dal quoi légui Alex kagn lañu xaar ben songu Alex kagn lako gaay mëna xaar son bi après corgi inshallah après corgi xam nga son bi dina commencer voilà quoi si radio yi xam nga un peu partout si radio yi xam nga clip bi ñew quoi ouais après corgi hein voilà bientôt inshallah ci Alex soy bon def yaangi fateliku yenn son yaangi fateliku lyrics ak yoy non yeb yima dan def ta boy bien sûr man nan ngay defé ce son après nga kay père noy defé ce non dama la bëgg lacc yoy ndax yaangi kay fateliku parce que amna ben son bu nga defalon ak dal di beat son ak num tudde ci nit dof non amna tamit bu nga defalon ak gaspel bu tuddu grand frère waaw Daddy Bibson ak ki ak Gaston non pas waaw Daddy Bibson ak Gaston waaw def nga bu tuddu grand frère ak bu nga def ak tamit nit dof ak Daddy Bibson moy nit dof dafa yag ci rap bobu ya nga fateliku non du man de bobu da nga joom de bobu du man de du yow non du man musuma def featuring ak nit dof na musu def featuring ak nit dof non ko karag non nit dof mom musuñu def featuring quoi wax deug OK wa gay ne nga may len ben freestyle wala ben dara rek ben affaire bu sew quoi bu sew wa yang may am bu baax ha ma nglay am waw free page akay news yu bari yok jom lu mu metti geuna job lu mu gudi nax bullshit yi ngi geuna bari ken ci game bi munuma gonde yeen ñepp lay japp di len diri man soxla wuma ay giri gem sa bop Stephen Curry ay 8-16-24 bar M6 bu ci nek ak sa bar jël ma boy def lima war ju xex fis baña tok xaar music deug sa dollar gem na li dina bay sama war mokal bay tari ay sar doxal ni nga soxla ma kuma xaar yag nga deg lex le cerveau damay toj le en un morceau dama beuri flow jane a gogo papa da ci mo fol luñu photo limay def ni Jean Pierre music la ci def ko carrière real nigga duma arrière dina jeki seni ay barrière sup yeah nice affaire bu mu don dag mo tax nak des na ko deg bu baax mais mu don dag quoi legi ak legi Alex man lolou momu ci gënon na intéressé Alex lan lañ mëna xaar ci mom ak lan lay wajal ak yoon non yépp je crois que ni wax nga ngéné après wéru koor bi n'est pas nga wax koor gi inshallah voilà projet yi dina ñëw ko non la fa débé won wa lolou mo ci gënon na am solo lolou lañ bëggo na xam ci yow sa kam bag bi mo tax mané xaar ma invité la laj ci Alex ci lu nekk waaw lo bëgg wax ta gaay non sama gaay mo ma ngi ni wax ñu cang ma bu baax xam nga ñu connecté wu xaar ma xam nga seen waaji ñu war na ko Alex is back xam nga amul may dara safal bu mu saf waaw fan si parce que yag na torop ñu may laajte parce que depuis daw
magis xam nga ay site ak ay page ñuy def ñuy duggal sama ay photo yag ak ay vidéo di laj ana boy bi fan la nek légui xam nga yoy yi ma ngi lan gis affaire yi ne tek di lire affaire yi di ré balen ci bir quoi xam nga xena dafa jotul won moment bobu xena suñu borom moko tudul won mais bientôt inshallah dinañ ko gis gay amna ko lati na sa relation ak num tudati ak Henri Camara ndax mën nga len ci wax sama relation ak mom c'est-à-dire bonne relation ngène am quoi yow ak Henri quoi bonne relation waji bind fi hein waaw sa relation ak Henri non Henri c'est mon oncle mon yar c'est mon oncle ah c'est son oncle waaw mon yar xam nga depuis tan xalé amna kou lati aha amna kou lati featuring ak Agbes featuring ak Agbes ah mais pourquoi pas arle lepp xagna ci lepp xagna ci lepp xagna ci man xam nga nekuma fi pour xam nga di tejeul kenn xam nga ma ngi ni liguey moñu taxa juk dañu am plan buñu wara top donc liguey quoi liguey ku ñew bëgg ñu job di ne job quoi dañu lu buntu kenn wax deug deugal voilà deugal mais Alex rafetna contane nañ vraiment ci ñew bi nga ñew ni joxe leral ñu ngi lay xaar après projet bi nga ñëwaat comme ça ñu gëna mëna détailler ci yenen affaire yi waaw lay wax gaay lim leen waxan rek ñu cang ma xaar projet ya nga ñew après corps gi inshallah xam nga mi ngi ñew quoi bientôt inshallah ja jëf bro ja gis ko ja jëf bro ja jëfate ja jëf bro content ci yow rafet na rafet na merci ci content ci yow content way bëggé way yep ja jëf